gannaaw sant borom bi azza wa jal julli ba léegi ci yonentam alayhi salaatu wasalaam ñu yëgale ba léegi alqiraa ci alxadis alqudsi xadis Abi Dar al-Ghiffaari ñu waroon tàmbale tey ci qawluhu subhaanahu yaa ibaadi innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. kon bokk na ba léegi ci wet yu borom bi azza wa jalla ci xadiisu qudsi bi wax bi mu wax yéen sama ay jaam innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. yéen sama ay jaam mënu leen jot sama lor, mënu leen jot sama lor fatadurruni ba ngeen lor ma, noonu tamit mënu leen jot sama njëriñ ba ngeen njëriñ ma. lan moo indi wax ji? ngir allahu ghaniyyun an ibadihi subhanahu wa taala, faman kafara wa ashraka wa asa allaha fa innahu la yadurru allaha jalla wa ala wa innama yadurru nafsahu. qala ta'ala in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna allaha la ghaniyyun hamid. fa huwa subhanahu laysa bihajatin ila ibadatina wa ta'atina wa innama amarna biha li hajatina nahnu ilayhi fadlan minhu subhanahu wa ta'ala. borom bi azza wa jal wax bi mu wax ni jaam yi mënuñoo jot loram ba ñu lor ko, mënuñoo jot njëriñam ba jëriñ ko, ngir moom yàlla ku woomal la walis jaam yi, soxlaalul jaam yi dara. ku weddi mu bokkaale mu moy lorul yàlla ci lenn ci loolu mu def, waaye kay ku mu lor mooy boppam la la. ci loolu la yàlla wax azza wa jal in takfuru antum wa man fil ardi jami'an. boo leen weddee yéen ak waa suuf yépp, boo leen nit wëlbati woon ngeen wedd, ngir loolu dana ñëw léegi ci faqara bi ñëw ci kanam luy gën a dëggal bi. boo leen weddi woon yéen ñépp suuf du ci dox dul ku weddi. fa inna allaha la ghaniyyun hamid. moom yàlla ku woomal la walis jaam yi, waaye tamit ku ñuy sant la. ci loolu moom borom bi azza wa jal amul aajo ci jaamu buñ koy jaamu ak topp biñ koy topp, amul ci soxla déedéet. waaye daf ñoo digal jaamu gi ak topp gi ngir suñu aajo ñun ak ngëneel bu bàyyeekoo ci moom borom bi azza wa jalla jëm ci jaam yi. looloo tax wax bi mu wax lan tablughu naf'i ay mahma fa'alta at-ta'at wal hasanat fa innaka la tanfa'u allaha biha wa innama tanfa'u nafsak fa anta alladhi bi hajatin ilayhi wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni fallahu la yatadarrar bil ma'asi wa la yantafi'u bit ta'at li'annahu ghaniyyun 'an dhalik fa innama hadha yarji'u ila al-'abd ta'atuhu lahu wa ma'siyatuhu 'alayhi. wallahu huwa an-nafi'u ad-dar subhanahu wa ta'ala. yëgal ni lépp loo mën def ci ay topp yàlla, lépp loo mën def ci ay topp yàlla ak yu baax, loolu nekkul dafay jëriñ borom bi azza wa jalla ci lenn, waaye ku ciy jëriñu kay mooy yam. xeetu topp yàlla yi, xeetu jëf yu baax yi
loolu innama tanfau nafsak sa bopp lay jëriñ sa bopp ngay jëriñ ngir yow yaa nekk ci soxla ci aajo ci topp yàlla waaw loolu tax borom bi azza wa jal daf la bind digal la nga jaamu ko ngir lan ngir njëriñ buy dellu ci yow njëriñ digal bu ma digal nga topp ko jaamu ko njëriñ boobu ci yow lay dellu njëriñ boobu ci yow lay dellu nekkul luy dellu ci moom ngir moom ku woomal la walis loolu waaye njëriñ bi ci jaam bi lay dellu bu toppee yàlla topp boobu moom la ñeel bu mooyee yàlla tamit mooy boobu ci kawam lay teg waaw ngir moom borom bi azza wa jalla huwa naafi'u daar subhaanahu wa taala mooy jëriñi mooy la maalika fi dee am ko ko mun jëriñ wala am ko ko mun lor qaala subhaanahu yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waahidin minkum maa zaada zaalika fi mulki shay'an beneen faqara ba léegi borom mu ne yéen sama ay jaam law anna awwalakum wa aaxirakum ay awwalul xaliqa wa aaxirul xaliqa ila an taquuma saa waaw ku njëkk ci doomu aadama yi ba ku mujj ci doomu aadama yi ñun ñëpp bi maanaam aadam suñu maam aadam ba aaxir bachar bi nga xamante ne yuulat dañ koy jóg ñëpp waaye nan wa anna awwalakum wa insakum wa jinnakum tamit nit ci yéen ak jinne ci yéen wa hum banu aadam insakum banu aadam doomu aadam wa jinnakum al aalamu thani jinne tamit ci yéen al jinn aalamun laa ya'lamuhu illa allah laa nara wa lidhalika summu bil jinn min al ijtinaan huwa al ixtifaa qaala taala innahu yaraakum huwa qabiluhu min haythu laa tarawnahu fa hum mawjuuduun wa ya'iishuuna ma'anaa wa minhum mu'minun wa kaafir wa minhum mutii'un wa 'aasin wa minhum barrun wa shaqiyy mithla banii aadam wa hum aalam min aalamil ghayb laa naraahu kon yàlla mu ne ku njëkk ci yéen ak ku mujj ci yéen nit ci yéen ak jinn ci yéen loolu tax mu ne al jinn ay mbindaafoon lañ adduna la boo xamante ne moom mënuñu leen teg bët looloo tax ñu tuddee leen jinn ngir moo njëgee ci al ijtinaab wal ixtifaa mooy leen nëbbu waaw nëbbu al jiim wan nuun madda boobu muy firi mooy du nëbbu loolu tax yàlla mu ne innahu yaraakum huwa qabiluhu bi maanaam iblis wa qabiluhu ak i njabootam ñu mel ni moom dañ leen di gis min xaytu laa tarawnahum fu ñu leen dul gisee yéen waaw maanaam ñun dañ leen gis ñoom dañ leen di gis te ñun mënuñu leen gis waaw mawjuudun ya'iishuuna ma'anaa nag waaw ñu ngi ak ñun duñuy dund ak ñun waaw ñu nekk lañu ñu am lañu ñuy dund ak ñun lañu da ngay fekk ci ñoom ñu gëm ak ñoo xam te ay yéeféer la da ngay gis ci ñoom ñuy topp yàlla ak ñuy mooy yàlla ñu baax ak ñu bon mu texe ni comme doomu aadama waaw comme doomu aadama waaye nag nekk ñu mën a teg bët waaw almuhim yàlla lu ñu wax fii mooy nit ñëpp ku njëkk ba ku mujj jinne yëpp ku njëkk ba ku mujj ñoom ñëpp bu ñu nekkoon ala atqa qalbi rajulin waahid minkum ay law kaanu kulluhum saalihiin barara la yaqu minhum xata ñoom ñëpp bu nekkoon ñu yiw ñu baax du ñu juum mukk ma zaada dalika fi mulki shay'an loolu du yokk ci nguuru yàlla bi dara
ba léegi li anna allaha jalla wa ala la tanfauhu taatul mutii ngir borom bi azza wa jal du ko jëriñ topp ji déedéet waaw liannahu ba léegi xaniran zalik ku woomal la walis lan topp bu ko ji topp soxlawu ci dara fa mulkullahi taamun wala tajiduhu taatu taain waaw nguurub yàlla bi nguur bu mot la du yokk nguurub yàlla du ko yokk mu topp bi ko ñenn ci ay jaamam di topp waaw kon lii dafa bokk ci lu muy jural doomu aadama bi mooy ñàkk naagu say jëf waaw ñàkk naagu say jëf doomu aadama warta naagu say jëf waaw lan la jëfal yàlla dara ka ngay jëfal moo la sàkk awal moo la sàkk waaw bu nekkee topp gi ci dëpp leen nga ko toppee ci dëpp leen waaw ngir bu ko sooboon nga bokk ci ña koy moy waaw bu ko sooboon nga bokk ci di koy moy ci dëpp leen nga koy topp kon doomu aadama ban bët la mën a xoolee jëf yi nga xamante ne moom lay def lu dul bëtut lan wàññeeku waaw wàññeeku ak jam boppam waaw ak bañ gis boppam bañ gis ay jëfam bañ a naa ko loolu wute ak léegi ba léegi kàddu yi ñaaw yi nga xamante ne ñu bëri nañ ko yàlla nañ ko dégg mooy yàlla bu xeebee lañ koy jaam yàlla bu xeebee lañ koy jaam mu perte iyaadan billah yàlla bu xeebee lañ koy jaam kàddu gi li ci nekk ci ay mosoo sax dafa bëri xeeb loolu naqs yàlla bu xeebee ñu koy jaam li ci gën a bon nag mooy mu perte waaw mu perte lan lañ defal yéen lan lañ defal yéen bal ñun suñu réew mi dafa bokk ci réew yi ëpp mooy yàlla di ko ak shirk ak kufr ak weddi yàlla waaw bon Sénégal dafa bokk ci réew yu gën a mën fësal bokkaal yàlla ak weddi yàlla mooy réew mi la nit sañ a fësal ci weddi yàlla ak bokkaal yàlla néew na nga fekk ko ci beneen dëkk néew na waaw la nit sañ teg ci kaw yàlla néew na nga fekk ko fenn la nit sañ wax ci jëmm yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam néew na nga fekk ko fenn la nit sañ wax ci lislaam néew na nga fekk ko fenn réew moo xamante ne jaahiliya ceddo moo fi gën bëri jaahiliya ceddo moo fi gën bëri waaw ñu démb ceddo la waaw réew moo xamante ne mabadi islam yu gën a te ba lu gën a mbir yu gën a teer a teer ci lislaam tey ji tey boo xoolee wópp ci population bi xamuñu ko
lépp ci population bi tey jii tey xamul mbir yu gën a terre à terre ci l'islam waaw lépp ci jullit ñi ak doomu jullit ñi tey jii tey bi koy réer waaw kon ban diine la nit ñi gis fii ban diine ak ban mbaax génneel xanaa xoolal nit ñi ban mbaax moo ko xoolal fi shawaare xoolal ci mbedd yi xoolal fépp demal ci jàkk yi duggal jàkk yi nga xool génneel jàkk yi xoolal mbedd yi xoolal nit ñi xoolal seen dem seen dikk seen wax seen melokaan biti seen xoolal nit ñi waaw xafla bu metti la nit ñi di dund waaw qaala subhaanahu law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum law kafara annaasa jamii'an fa inna mulka allahi taammun wa laa yanqusu bisababi kufri almaxluqiin wa innahum lan yadurru allaha shay'an wa lihaadaa qaala jalla wa alaa wa qaala muusaa in takfuruu antum wa man fi l-ardi jamii'an fa inna allaha la-ganiyyun hamiid falaa yaghtarra al-insaanu bi'amalihi wa taa'atihi wa yamunnu ala allahi ta'aalaa bihi qaala ta'aalaa qul laa tamunnuu alayya islaamakum bal illaahu yamunnu alaykum an hadaakum lil-iimaan in kuntum saadiqiin fal-minnatu lillaahi subhaanahu wa ta'aalaa yàlla wax ñu ba léegi ni ku njëkk ci nit ñi ak ku mujj ci nit ñi nit ak jinne ñoom ñëpp bu ñu weddi woon yàlla ñoom ñëpp kaanu ala afjari qalbi rajulin waahidin minkum ñoom ñëpp ñu amee xol bu gën a bon ci xolu doomu aadama yi ñuy weddi yàlla guddeeg bëccëg fa inna mulka allahi taamun nguur bi yàlla bi lu mat la du wàññeeku lan ci weddi bi nga xamante ne jaam ñi weddi nañ ko waaye tamit du ñu lor yàlla tamit dara ci weddi yàlla gi ak mooy yàlla bi kem aaya bi ñu jàngoon sànq ba léegi nga qaala Muusaa in takfuru antum wa man fil ardi jamii'an fa inna allaha la-ganiyyun hamiid kon doomu aadama falaa yaghtar al-insaanu bi amalihi wa taa'atihi wa yamunnu ala allahi ta'aalaa bihaa bu doomu aadama waru mukk nag ci ay jëfam waaw bu doomu aadama waru mukk ci ay jëfam waaw ba mu jàpp di jëfam yooyu la am na njëriñ bu ci mën dell ci yàlla waaw ni ñenn ci ay jullit waxoon yonente bi alayhi salaam ni dugg nañ ci lislaam gëm nañ la ci lu dul lan ci lu dul xeex ay mbooloo gëm nañ la topp nañ la ci lu dul lan xeex di dox ci diggante kon loolu njëriñ la ci lan yokkute la ak njëriñ la yonente bi alayhi salaam yàlla wàcce aaya bi qul laa tamunnu alayya islaamakum waaw ngir njëriñ boobu ci yéen lay dem laa tamunnu alayya islaamakum njëriñ boobu seen islam boobu njëriñ ci yéen lay dellu waaw balillaahu yamunnu alaykum ngir yàlla moo la defal xéewal ci gindi leen ci lislaam waaw xéewal boobu ci yàlla lay dellu moo tax xéewal yépp ñeen na borom bi azza wa jalla lépp bépp xeetu xéewal ak ngëni wa qaala subhaanahu yaa ibaadi law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saciidin waaxidin فالصعيد ما تصاعد على وجه الأرض في صعيد واحد يعني في مكان واحد فإذا اجتمع الخلق كلهم جنهم وإنسهم وأولهم وآخرهم كل واحد سأل الله حاجاته فأعطيت كل إنسان مسألة ما نقص ذلك مما عندي nit ñëpp jinne ak doomu aadama nit ku njëkk ba ki mujj jinne ak doomu aadama ñoom ñëpp bu ñu taxawoon ci benn place said ay maata saata loo xamante dafa yëkkatiku ala wajhi ard ci kaw suuf waaw bi man nañ ci namm fi ay fi makaanin waaxid ci benn béréb ñëpp
bu ñu dajaloon benn bërëb nit ñëpp aadam ba ki mujj ci doomu aadama yi ñëpp ci benn bërëb ku nekk lan ñaan say soxla ku nekk ñaan say soxla maanaam ku nekk la traversé sa xel lépp nga wax loo bëgg lépp loo bëgg wax ñëpp ñaata doomu aadama ñoo dund ci kaw suuf min na dund aadam ba léegi ñaata ci ay génération ñoo fi jaar ay milliards ñaata ci ay doomu aadama ñoo fi jaar ay génération ak ñey ñëw waaw ak ñey ñëw la weesu kumpa la ci ñun la fi jaar kumpa la ci ñun waaye léegi ñëw yi tamit kumpa la ci ñun waaw waaye ñoom ñëpp bu ñu taxawoon ci benn place ku nekk ñaan sa ku nekk la nekk sa xel rek nga ñaan yàlla mu ne fa ataytu kulla waxid minhum masalata ku nekk la nga ñaan ñu jox la ko ku nekk la nga ñaan ñu jox la ko loolu wàññiwul lenn ci la nekk fa yàlla loolu tax doomu aadama dafa bokk ci adab du'a ñaan booy ñaan bul ñaan lu xeer ba loolu say atinaa fi kitaabi tawhiid insha Allah waaw booy ñaan yàlla ñaanal say soxla waaw bul ñaan lu la nga bëgg ñaan la nga bëgg yow lu xalaat ñaan ko yàlla li anna allaha yaminullahi mal'a la yaziduha nafaqa saxaa'u layli wan nahaar ngir ndeyjoorub yàlla dafa fees dell ci xéewal laa yaziduha nafaqa lu muy joxe moom yàlla du ci wàññeeku dara du ci wàññeeku waaw dara du ci loolu tax fi hada alxadis yonent mu ne araaytum mundu xalaqa alsamawati wal ard ba yàlla yaminullahi mal'a maanaam loxo yàlla dafa fees dell ki xew yonent mu ne araayta xanaa gisoo ba yàlla sàkki asamaan ak suuf ba léegi mu ngi xéewal mu ngi wërsëgal nit ñi te ba léegi dara wàññeekoogul ci li muy joxe looloo tax wa lillahi xazaa'inu samaawaati wal ard magasin xéewal yi asamaan ak suuf yàlla la ñee dara bu ci wàññeeku ci joxe bi mu joxe abadan fal maxluuq alladi yunfiq yanqusu maaluhu wa yanqusu maa inda amma allahu jalla wala fa innahu yunfiq ala jamii alxalq wala yanqisu dalika min xazaa'inihi shay'an doomu aadama moom mooy joxe li mu joxe li mu yor di wàññeeku de waaw doomu aadama mooy joxe li mu joxe di wàññeeku loolu tax ñenn ñi am na ci buntu bi benn xissa boo xamante ñenn ci borom xam-xam yi duñ koy wéral waaw duñ koy wéral ni yoon yàlla Suleymaan alayhi salaam wax bu waxoon yàlla dafa bëgg yàlla may ko benn bés pour lan pour mu dundal lan pour mu dundal bindaa ko benn bés waaw ñu ne ko amataay ñu génne ay cin waaw géej gi yëpp ñu taal ko ay cin yoo xamante ne doomu aadama ay mbooloo cin bu nekk ay mbooloo ñoo ko yëkkati ay mbooloo yi nit ñoo ko yëkkati
géej gi yëpp ñu tracé ko ay cin ñuy dem ñuy toog ay fani fan ñuy toog ay fani fan ñuy toog bañ toggee seen cin yëpp jékki-jékki yàlla génnee benn mbindaa ko ci géej benn rek benn mbindaa ko kese moo génn ci ndox da gaa yi toog ay weer ñuy toog waaw mu ndekkee ko benn mu daal di koy ndekkee fa la masala bi jeex kon fa innahu yunfiqu ala jamil xalaq yàlla moom mooy wërsëgal mbooleem jaana mindaa foon loolu du wàññeeku ci lu mu yor dara waaw ngir lan ngir koom bu mot sëkk la amee moom borom bi azza wa jalla loolu tax mu ne fa aataytu kulla insanin masalata ala kasrati saailin xoolal ànd ak bëri ñi koy laaj ci lan ci wax bi nit ak jinni al ins wal jinn al awwalina wal axirin kullu waxidin lahu masala xoos ku nekk dafa am laaj boo xamante ne moom doom lañ ko jagleel mu daal di wax lu mu bëgg wa qad aataahu llahu masalata fa inna hada la yunqisu min xazaini allahi subhanahu wa taala wa hada yadullu ala ginaahu wa karamihi wa juudihi subhanahu wa taala lii dafa wax rek ni moom woomal bi yàlla woomal ak tedd bu mu tedd ak tabi bu mu tabi moom borom bi azza wa jalla moo tax fa kullu lmaxluqat tata'ayyaju min rizqi llahi jalla wa azza wa jalla bala yanqusu ma indahu subhanahu wa taala mindaa kon yëpp ci xéewal yàlla na ñuy dund ñëpp waaw ki ci gën a tuuti ba ki ci gën a mag ki ci gën a tuuti ba ki ci gën a mag xorom melentaan bu tuuti bi ba la gën a mag ci mindaafoon yi ñoom ñëpp ci wërsëg yàlla bi la ñuy dund wax bu mu wax qaamu fi saidin waaxidin fi makan waxid fa sa'aluuni ay talabu min allahi lan xawaa'ijahum almuxtalifa ñoom ñëpp dañuy taxaw ci benn place ñu daal di sàkk ci yàlla seeni soxla yu wuute doomu aadama bu nekk nga la koy jox lu mu soxla waaye loolu du jeexantal ci di nekk ci yàlla ci dara ci wàññeeku waaw kon loolu bëri dafay wane woomal bi nga xamante ne moom yàlla woomal na summa qaala fi xitaami haadihi alkalimaat al azima yaa ibaadi innama hiya acmaalukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaha gannaaw loolu yàlla mu ne ci lu mujj ci xadis bi mooy yéen sama ay jaam innama hiya acmaalukum uxsiha lakum jëf yi ngeen di jëf nañu ca yu baax ak yu bon moom yàlla aji peeg ku ko peeg na ku ko xam na ku ko takk na waaye tamit la ngeen di jëf loolu lañ leen di fay waaw dinañ leen ko fay tamit lan payoor lan bu mat sëkk ci ñaari wet yépp nag waaw ci loolu la wax mu ne ñi doomu aadama yi laysa lakum illa amalukum innama hiya amalukum waaw doomu aadama ñeelu ko lu dul ay jëfam rek la kese ay innama hiya amalukum allati taamaluunaha min xayrin aw sharrin jëf yi ngeen di jëf ci yu baax ak yu bon yàlla nag du mugal kenn ci lan ala xayri amalihi abadan ci loo xamante ne jëfu ko mukk waaye tamit fala yunaimu llah alkaafir wa yuadibu almumin du xéewale ëllëg kan ka weddi muy mugal kan ku gëm wa hada la yaliqu bihi subhanahu bal yadau al umur fi mawaadiiha yuadibu alkaafir yunaimu almumin fadlan minhu wa ixsaanan wa adlan wa karama minhu subhanahu wa taala innama hiya amalukum moom yàlla kuy teg mbir yëpp la mbir bu nekk ci place am la koy teg waaw dana mugal ña weddi xéewale ña gëm waaw ngir lan ngëneel bu bàyyeekoo ci moom ak rafetal ak maandu waaw ak teddaange bu bàyyeekoo ci moom borom bi azza wa jalla ku mu ne fa hada dalil ala anna al jaza
innama yakunu ala al amal la bil nasab wala bil jah wala bil xasab waaw kon lii yaa ibaadi innama hiya amalukum loolu dafay wane lan ni payoor ëllëg ci lan lay dellu nit ñi seeni ay jëf waaw kon loolu lan la ñaax la ba léegi ci doomu aadama bi lan ci jëf waaw doomu aadama ñaax la ci moom ci mu jëf payoor bi du nekk ci askan bi waaw payoor bi ëllëg yàlla du fay nit ñi parce que ci askan sàngam nga juddoo waaw wala ci daraja sàngam déedéet wala ci kër sàngam déedéet santal noo soob waaw génneel ci këru diine boo soob santal noo soob na nga nekk doomu koo bëgg wala sëtu koo bëgg waaye mbiri ci jëfee la nekkut lan ci askan waaw mbir bu nekkoon ci askan bu nekkoon yàlla ci askan lay xool kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moo xam du ko wax mukk déedéet waaw bu jàkkaarloo ak Abbas bu jàkkaarloo ko Abbas noo ko yaa am laa ugni anka min allahi shay'an Safiya bàjjenam waaw muccalal sa bopp laa ugni anka min allahi shay'an amul nasab amul askan nit ñi nag ñoom maa asaf dañoo jàpp ni askan yi dafay jëriñ nit ñi nag dañoo jàpp ni askan dafay jëriñ waaw mën ngaa sant Jóob nga sant Saa nga sant Ba waaw dalay jëriñ Njaay waaw déedéet inna akramakum inda allahi atqaakum waaw ko gën a tedd ci yéen fa yàlla atqaakum mooy ki gën ragal yàlla nit ñi la am solo mooy ragal yàlla loolu am solo waaw la ci li mu aju mooy ragal yàlla du askan du der du ay sant du yeneen mbir looloo tax nga gis mbooloo bu gën ci mbooloo yi mbooloo ba wóoroon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ci lépp waaw nga gis ci lépp ay jaam jóge Xabasha kii jóge Room yi ñii Perse lépp façon bu nekk waaw façon bu nekk ay gumba abasa wa tawalla maanaam mbir yi ci ragal yàlla ak lan ak jëf nekkul loo tax mu ne fa laysa hunaka majaal tanaalu bihi rahmatallah illa al amal alladi taamalu amul benn wet amul benn place ba nga mën jote yërmande yàlla du dul jëf bi ngay jëf kese waaw kon da ngay gis tey ji tey importance ba nga xamante ne lan am na ko mooy al amal jëf waaw jëf moo tax nit dafa war a xam ni moom li mu am rek mooy moom lu mu jëf waaw la nga am rek mooy la nga jëf loolu doo nga am leneen amoo ko fi wal asr inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu jëf waaw udxulul jannata bima kuntum taamalu la ngeen doon jëf waaw la ngeen doon jëf
du mugal lu dul tamit ci sa ay jëf waaw wala tujzawna illa ma kuntum taamaluun kon fa alayka lan an tahtama bi amalik maanaam doomu aadama moom la yàlla ci moom mooy ngi yittewoo ay jëfam waaw nga yittewoo ay jëfam lu ëpp yittewoo jëfu ñeneen ku nekk ak sa jëf waaw doomu aadama mun nga yow la nga war a njëkk yittewoo mooy yow say jëf yam waaye nag façon gàcce la mooy doomu aadama boo xamante ne moom jëfu nit ñi lay yitteew moom dafay fàtte ay jëfam waaw ayib nit ñi lay xool mu fàttee leen ay uyubam waaw naqs bi bàyyi koo ci nit ñi wàññeeku bi nekk ci nit ñi lay gis moom gisul wàññeeku bi nekk ci moom loolu mooy musiba bu gën a màgg ci musiba yi waaw nit bu demee ba moom gisatul moom xoolatul ay jëfam xoolatul ay ayibam mooy kooku musiba bi ko dal musiba la ci kaw musiba waaw ngir jëf jooju nit ki jëfam sa la aju lan sa texe ak sa texe di sa la aju waaw yenn fu manaat lan saadatika wa shaqawatika sa jëf ci la aju sa texe wala sa ñàkk texe wax bi mu wax moom yàlla uxtiha lakum wa hada min fadlihi subhana annahu yuxsi al amal moom yàlla aji xam la aji takk la aji peeg la jëfu jaam maanaam dara rëccul waaw lan yaktubuha bi wasitati man alxafada almalaika alladina yaktubuna lan amal bani adam wa hadi alinaya minhu bi amali bani adam dalilun ala fadlihi wa rahmatihi bihim wa illa fa huwa laysa bi xaaja ila amalihim wa innama hum almuxtaajun wa maa hada fallahu yuxsiha wala yudayiuha yàlla ku jox yitte la mooy nit ñi ñoom seeni jëf loolu tax mu bool ni njangay malaayka ngir lan ngir malaaka yi di bind jëfi waaw ñuy bind jëf doomu aadama yi yitte boobu yépp duñ koo jox lan jëfu doomu aadama waaye loolu ngëneel la ak yërmande ba yàlla am ci ay jaam bu dul loolu moom yàlla soxlawul jëfi jaam yi dara déedéet waaye nit ñi ñoom ñoo soxla seen jëf ànd ak loolu yàlla peeg jëf yi takk jëf yi xam ko waaye tamit du ci sànk dara inna la nudiu ajra man ahsana amala déet yàlla di sànk payoor ka nga xamante ne moom rafetal na jëfam déedéet mukk wala nudiu ajra al muhsinin wa ma kaana allahu yudiu imanakum salaatakum yàlla du sànk seen jëf mukk huwa subhanahu ya'lamu a'mal bani adam la taxfa alayhi wa maa hada yaktubuha faqad wakkala malaikatan xafadatan yaktubuna a'mal bani adam xayraha wa sharraha ثم يوم القيامة يؤتون صحائفهم التي فيها أعمالهم ويحاسبون عليها فهذا يدل على أن الإنسان ليس بمهمل يسرح ويمرح ويفسق ويكفر ويتجبر ويظن أنها مهمل بل أعماله كلها مسجلة قال تعالى إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما moom borom bi azza wa jal aji xam la jëfu jaam dara réeru ko ci ànd ak loolu boole na doomu aadama yi ak ay malaaka ñuy bind say jëf lu baax ñu bind lu bon ñu bind topp yowmal qiyaam ñu dal lay jox la sa téere yi ñu doon bind say jëf waaw waaye tamit ci loolu tamit dañ lay àtte bon loolu lu muy wane mooy doomu aadama nekkul ku ñu booyal la doomu aadama nekkul ku ñu booyal ku ñuy sàggane nekkul yàlla dafa sàggane ay mbiram déedéet waaw nekkul yàlla dafa sàggane ay mbiram waaw ba ñu bàyyi ko lan muy kontaan di bëgg di def lu ko neex waaw lu ko neex rek mu nekk waaw kàccoorte mu ngi ci weddi mu ngi ci beew mu ngi ci rëy mu ngi ci mu njott ni moom dañ koo boyal bàyyi ko lopp ci nit ñi nag lii mooy seen xaal boo xoolee nit ñi jamono ji
mel ni nit ñi boo xoolee jamono bii seen i doxalin dafa mel ni xisaab dafa mel ni tey xisaab amul. dafa mel ni da ngay dee rek mu jeex. waaw mais buñ ko nit ñi buñ ko xool tamit dafa mel ni seen jëf loolu lay wane nii lan ni mbir yi fii rek la lijjanti ko fii rek xalaat jeex après jeex dund boo xamante ne amul topp yàlla dund boo xamante ne waa ji laaj xalaatul moom war na mën julli sola xalaatul war na mën jàng alquran xalaatul war na mën xam lenn ci yonent bi wax xalaatul dara lan du dul lan boo xoolee tey jii tey nit ñi seen dund xam nga da lay wóor lan al butuun wal furuj waaw seen biir ak seen bànneex xalaas waxtaan yépp ci loolu lay wóor boo xoolee seen waxtaan débat yeeg yépp de xoolal déglul rajo yi xoolal télé yi débat yépp fi nihaaya ci mbir yooyu rek lay jëm dunia aduna mel ni yàlla daf ñoo bind pour aduna waaw mel ni yàlla daf bind jaami pour aduna naka la ñuy def nit ñi xoolal congrès yeeg débat yeeg yépp naka la ñuy def aduna bi nag def ba du suñ dund baax yaa xanaa yow boo xalaat yoon wane ba sa laaxira baax xanaa doo xanaa ni ñu def ay congrès ak ay débat ay ñu koy tuddee ay réunion ñu woo nit ñi naka def ba ñun suñu àllaaxira baax waaw waaye dunia rek adduna naka lañ def ba réew mi jëm kanam réew mi jëm kanam réew mi du dem réew mi du dem xam nga la moo tax du dem parce que réew mi dafa am borom nit ñi bi ñuy fàtte ne réew mi dafa am borom waaw munoo nekk ci këru jàmbur ngay wuuteeg santaane borom kër gi ngay bëgg kër googu muy neex ci yow daf mu nekk loolu xataa fi dunia voilà loolu ba àdduna sax valable kër jàmbur boo nekk di moyee borom kër gi bu da ngay génnee kër gi waaw da ngay génnee kër waxuma nag nga nekk yow tey ci suufu yàlla di ci dox asamaan si tiim la yàlla da def ay wërsëgam nga bëgg dund yow nu mu la neexee nga bëgg fi am jàmm da ngeen def congrès ba sonn ay mu'tamara ay congrès xalaat dara waaw parce que nit ñi dañoo génnee yàlla parce que nit ñi dañoo bëgg a génnee yàlla seen dund waaw dañoo bëgg mbir yi muy dox ci ñoom seeni xalaatin ñoom waaw déedéet du dox du dem waaw dinañ yàgg jooy wallaahi dinañ yàgg jooy mais dara du saafara fi léegi nit ñi nanguwuñu dellu ci yàlla fi léegi nit ñi nanguwuñu dellu ci yàlla tuub dellu ci yàlla jox yàlla ak xam jaamu yàlla moytu di ko lu bon fi léegi nit ñi nanguwuñu koo bàyyi dund bu metti rek la ñuy am dund bu metti waaw comme ni am rek dund bu metti rek ñu doomu aadama dinañ ko jox ëllëg ay téere toppuñ daal di koy réglé ci téere yooyu kon lu ñu waxoon rek mooy loolu lu muy wane ni doomu aadama nekkul ku ñu boyal waaw amaluhu kulluha musajjala waaw say jëf yëpp lu ñu takk la lu ñu noté la lu ñu takk la waaw lépp dara du rëcc waaw dara du rëcc kon looloo tax doomu aadama war a jox yittewoo ay jëfam mu xam ni jëfam yooyu ci la mën a
si la mën a texe comme ni nga waxee woon sànq waaye tamit texee di tamit ci lan la ci jëf li هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.